mbaa xamoon ngeen ne weeru koor ba tey dafay jàngal nit ki sant subhanahu wa taala. xamle koor ci Touba HD ngeen ci ànd ak Serigne Moussa Gningue. boo demee ci hadis dem ci xasaay di Serigne bi daf lay jàngal ne la li saa im furxataani aji woorkat am na ñaari mbégte yoo xam ne daf koy contentement yu mag yu muy am ci koor gi bi ci jiitu mooy bu ndogu jotee ñu teg lépp liñ la xañoon ci bëccëg bi dox sa digganteeg moom ngir ndigal su borom yi subhanahu wa taala nga tënk sa bakkan bañ ko laal ndogu jot na jàppandi na ci yow teew na nga nar cee dem waaye dem ci ak tuyaaba da ngay am mbégte lu kawe ci jamono boobee. waaye ñaareelu mbégte bi mu ne yomal xiyaam waji woor bu dajeeg boromam subhanahu wa taala ba mu won ko lam ko digoon lam ko waxoon ne ko as-sawmu li wa ana ajzi bihi koorkat maa ko moomal sama bopp maa koy fayal sama bopp du ma délégué malaayika du ma délégué ab yonent du ma ko teg payu aji woor ci loxo kenn man maa koy fayal sama bopp ndax man maa ko moom maa ko santaane. aji woor bu jàkkaarloog borom subhanahu wa taala ci noonee ba mu jëflanteeg moom dana bég keroog mbégte loo xam ne mosu koo bég kon ñaari mbégte yooyu dafay wane ne nit ki bu ko xalaatee jàpp ne loolu am na ci koor daf koy jural ak cant yàlla moo attan moo man lu ne te du tooñ jaamam kon li mu la dig dana ko def na nga ko sant koor di lay jàngal sant sa borom ci xéwal li mu la dig te dina ko def mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah ngeen topp ñu ci kanam incha allah yaa ngi def